waaw asalaamaaleykum waa FM TV Sénégal, ginnaaw bi leen nuyoo ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ah, di def lu dul sant yàlla, sant yàlla la di def, ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax ku ne xam ma ni événement dafa metti, rawatina lu mel ni kaayuut yiw. Kaayuut yiw nag benn concept la boo xam ne nii wax dëgg yàlla, ay jeunes yu nekk Touba Pikine fii, ay jeunes yoo xam ne dara ñorul leen lu dul yàlla, ñoom ñoo ko initier ànd ci ak man, ñu koy def chaque année ba ren di nekk 6e édition bi. Ah, buñ ko defee nag mu mel ni dañuy delluwaat rek sant yàlla, waaye sant képp ku dëkk ci koñ bi, waaw, sant képp koo xam ne sa dërëm mu ngi ci ak say yitte. Te xam ne ñun lii rek moo ñu war Touba Pikine booloo doon benn, ndax dañoo judd fekk suñu papa yi di ànd, judd fekk suñu yaay di ànd. Kon ñun buñ juddoo mënuñu def lu dul ànd. Ah, bu ñu nekkee nag ay xale tàmbalee ci dem sorti, xam nga di dajale ay 25 000 di ci dem sorti, nekk ay xale ndaw di demee sorti ay 600 000 700 000. Kon buñ demee ba yàlla gind ñu ci suñu xel, ñuy amal lu mel ni ay joxe ndogu, bàyyi yooyu ñu daan def ñëw ci lii, loolu nimbalik suñu borom mi ngi feeñ ci ñun. Loolu nag dañ koy santee yàlla, sant ci waa koñ bi nga xam ne ñoo ñuy accompagné ci bis bi. Waaw, rawatina nag képp kuy jeune koo xam ne ni réunion kaayu di yëpp da nga doon ñëw. ndax yombul nga nekk xale, chaque weer nga cotiser 1000 francs 1000 francs pour événement bu mel noonu. waaw, kon ñi ci seen xaalis dem yëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa dëkk bi, maanaam suñu nit ñi nga xam ne ñooy suñu homme de valeur yi. tey jii mën ñoo wax ba mu jeex, te waxuñu ku mel ni Ndaye Dieng Madame Sylla soutenir bi mu ñu soutenir, te yàgg ñoo soutenir. waaye duñ wax tamit bàyyi ku mel ni Modou Gueye, ndax wax dëgg yàlla ñëwam rafet na. te sincèrement gis nañ teranga yi mu indi, ñu lay wax ne Modou Gueye yow Touba Pikine da nga fee bokk, kon yow kaayu di yiw bi dana la ciy woo fépp fuñ toll. waaw, tamit di woo suñu Grand Lamine Diouf di ko remercier bu baax, ndax gis nañ taxawaayam ci affaire bi. moom tamit grand bu baax la, seetaanuñ ci benn yoon, xam nga chaque année mu ñëw jàppale ñu soutenir ñu. waaw, man nag may profité di gërëm monsieur le maire Cheikh Dieng. waaw, mu nekk maire boo xam ne tamit maire bu oyof la, ku baax la, koo xam ne lépp lu ñu dugg rek moom tamit mu dugal ci loxoom. waaw, suñu chef de quartier xam moom it mu jàpp ci imam Gueye, xam ak sama imaamu koñ mooy ki nga xam mooy Alhaji Ndiaye imam, gis nañ Basek siège yi macha allah. mais ñuy gërëm tamit Mbaye. waaw, Mbaye Bass, Mbaye tamit ñu ngi koy gërëm raxu kilaab Gueye, ndax gis nañ ni mu taxawee ci bis bi. waaw, di remercier tamit ki nga xam ne mooy Grand Demba Ndiaye président ASC Thiédo, xam nga gis nañ taxawaayam ci bis bi. ñoom père Mame Thierno Sylla, ñoom père Ablaye Sylla, ñoom père Assane Wane, père Mone Ndiaye, ñoom ñëpp gis nañ ni ñuy jàppalee ci bis bi. waaw, di leen wax ni ñun nag seen i doom rek lan, ay xale lan, mun ñoo ñàkk di def heureur. mais nag dañuy muñal, xam nga dañu baal, dañu jéggal ba pare bañ a taay ci dañu conseillé ak dañu motivé. ndax lii buñ demee ba mën koo saxal, ñoom seen i xalaat la ak seen i motivé bu baax moo tax xëy nañu sax ci. kon ñu ngi remercié ñëpp, di gërëm ñëpp, di contente ñëpp, di wax ne nag maa ngi gërëm tugloor yi waa ko ñoom am baaba, ndax tamit dafa am loo xam ne yombul. waaw, boobu ba tey chaque édition ñoom it lépp loo xam ne mu ngi dem ci ay ton, ay ndambe affaire yooyu yëpp ñoom ñoo koy res, xam nga jël ren ñu jël responsabilité, ñoom seen waa kër ñooy res lépp. kon ñoom dañ leen di sant, di leen gërëm. xam nga ku mel ne Grand Moussa Sall sama grand la, moom it ñu ngi koy sant, gis na affaire bi, xam nga lu mel ni 1500 kilos mburu ku la ko jëndal yombul. waaye kenn du Cheikh Ginaar, ndax moom tam ba mu jàppee ba tey, xam nga bàyyiwul, yàgg naag ñun ci édition yi, xam nga chaque jour mu ñëw jàpp, gën a dooleel boppam, xam nga jàpp ci daal. maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, xam nga moo soxnaam Fatima, sincèrement seetaanuñ ñu. waaw, man daal maa ngi gërëm, maa ngi sant ñëpp, di wax ne moom sincèrement kontaan nan maire yi, ñoom Fanta, xam nga ñoom Tan Ndaye, ñoom Tan Dial, xam nga ñoom Jabba, ñëpp koñ quartier Touba Pikine amul fu nit jugewul ñëw jàpp ci bis bi. waaw, amul fu nit jugewul ñëw jàpp ci bis bi. waaw, Ndaye Ly Soun, Pa Ablaye Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. di wax ni daal kaayu di yiw benn concept la, concept boo xam ne ni Mourid, Tidiane, Layène, Niassène, Hadr, amul benn tarixa boo xam ne ni bon dañ la cee génne, ñëpp ci bokk. rawatina suñu mbokk Ndiago yi, ñoom Olivier, gis na li ñuy def ci bis bi, ñoom père Manu, chaque année dañ ciy jàpp, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen remercié. Grand Loulou Ndiago, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp, xam nga ñoom ñëpp jàpp nañ ci bis bi. ay Malick Ba, xam nga kontaan nañ daal sama xarit Ndongo Sall, xam nga gars yi yëpp ñëw jàpp ci bis bi. waaw, léegi nag waaw kaayu di yiw suñu grand bu mel ni Thiér, Grand Djibi Dieng, xam nga As Nieño, Petit Biral, As
Mbaye Lamine Seydi Yoro Kalidou Ada xam nga gaay yépp ma ngi leen di bëggé boy Kharim ñun ñëpp dañoo content ci yeen di wax ni yeen ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm content nañ ci ñëpp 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 di wax ni kayout yiow bi xam nga ñu ngi leen ci wax ni dal suñu yëf la Touba Pikine ñu ngi wo ñëpp duma tay nak di wo jeunesse koñ bi ka leen ñu boole suñu doole mu nekk benn ndax mbolo moy doole ndax Ahmed Diop ku daan sonu la ren dafa febar yalla yalla feug bopam mu tane jamm momit sama boy la raxu ndey lisu ndey japp ci affaire bi sincèrement kon dal tay mom bisu mbekté la wa moy li as wax rek as ñang dafa ñew né affaire bi dina wara acc niveau bi te sincèrement as acc na niveau bi mais petit mi denc xaliss bi kenn du mom ndax dé xaliss yombul te bob ba tay déggu ñu ci dara lu rafet kon ma ngi sant di gërem waye mënuma sant di gërem ba jéxal te waxuma ci sa pa mahmoud tall khalifa sa xewa tall bi nga xamni moy sama mam ma juddo sen kër xam nga sen képar yaro fa ba mel ni ma mel kon damay wax ni ma ngi sant képp ku bokk ci askanu sa xewar tal di la ñaanal xam nga yalla may leen jamm may leen salam pa mahmoud tall yalla guddal faram sama yaay yaxara yalla bayiko fi guddal faram bu mu fekke njëriñi sama papa pap samba tall yalla xare ko aljana ak képp kum fa fekk wa di len di wax ni contane na xam nga contane na ci ñepp wa FM TV Sénégal ma ngi leen di remercier bu baaxa baax waaw Dakar Instant ma ngi leen di remercier wa ki ngi melni Mbartelmi TV ma ngi leen di remercier waye ki nga xamni moy grand baba ndjay mi nga xamni mom tamit momay jox matériel yi ma ngi koy remercier bu baax diko gëreum di wax ni sant na ñepp gëreum na ñepp képp kuy artiste comédien ma ngi lay contane ci yow gis na sen taxaway gis na ni ngeen mel ci man sincèrement jappo len man ndax art bi rek wa ma ngi leen di sant den gëreum sama cadeau bi moy amé li ci djoum ma ngi djéggelu te xamni tay dama contane rek grand Moussa Sall yow duma wax peace in love jajeuf contane nan Africa,